vrai boo moom message sëñ Dame maa ngi lay ziar. waaw ziar bu baax Cheikh Bara Ndiaye. ah mais bëgg ci moom rek comme ni Sénégal yëpp bëggee ci moom waaw. waaw muy andi ay jàngat yu am solo ci réew mi waaw di ko rek teg ci xam-xam ak bëgg réew mi wallaay ak bëgg réew mi baax wallaay. waaw kon nag yal na ko yàlla defal gudd fan amiin gu ànd ak wér-gu-yaram amiin amiin boo ko seetaan ci télé bi muy wax loo yëg. waaw am mbégte rek xam ne kii ku bëgg réewam wallaay waaw boo ko seetaanee muy wax da ngay xam ne dëgg rek ko ñor te loolu am solo la parce que ñun ñi nga xam ne dëgg doo nga ñor ak réew mi dañuy jéem a diaboliser mais yooyu du jàll parce que sénégalais duñ ay dof waaw loolu moom mooy dëgg léegi nag bëggoon naa la laaj gars yi fan lañ la wàcce dégg naa ci àll bi. déet bu dugg ci loolu moom nan bàyyi noonu loolu nan ko écho loolu moom off lañ koy wax loolu duñ ko wax ci télé non nan bàyyi noonu rek li ma la mën a daal mooy toppale kat waaw gars yi essence bi ñàkk moom naqari na ma lool. waaw wax dëgg yàlla ñàkk essence bi. waaw wax dëgg yàlla ndax rek bëgg ñoo xam dañoo taxaw di manifester pour seen réew nga leen di def yooyu di jaay doole waaw ñi bee gën a yomb te dëkkandoo. am naa ci yaakaar ñi bi yomb na. wax dëgg yàlla ak fu la mën a wàcc ah waaw jërëjëf jërëjëf en tout cas Cheikh Bara kontaan nañ ne tey nag nga nekk ak sëñ Dame Mbodj nga xamante ne ñëpp xam nañ que lan nga ñu mën a wax si Dame Mbodj. waaw daam nag moom day sama nit koo xam ne li ma gën a neex ci moom nag mooy làkk olof bi muy wax boo koy déglu da ngay sentir ne dafa dégg olof. loolu moom moo ma gën a neex. bi ci des tamit mooy dafa am lu tubaab di wax franc parler fa mu lañ koy wax. mooy dafa ñeme dëgg. dafa ñeme dëgg te maanaam nit moom booy wax dëgg rek li ngay wax nit ñi pour ñu nangu ko dafay yomb trop voilà boo seetloo ay débaam li muy génn ci télé ak ci rajo wala internet yi néew na nga gis nit ku koy génne noonu parce que da ngay gis daam mën na génn fii tey génn fii suba mais benn ci man amul benn émission Dame Mbodj boo xam ne di nga nangu mu raw la parce que duy wax di waxaat daanaka li muy wax lépp da ngay xam ne ay source la yoo xam ne da nga koy soxla maanaam amul du def communication technique daal nga xam ne day nekk di jéem a wër lu muy gëmloo nit ñeeg loolu day wax li muy wax mu nekk dëgg rek ñëpp déggandoo te loolu nag dafa bokk ci loo xam ne dafa yombatul ci nit ñi ñu bëree bëri bu ñuy waxtaan ak yow ci télé dañuy préparé wu waaw dañuy indi seen i këyit yu bëree bëri xool liñ bëgg nit ñi gëm ko ñu koy wax waaye duñ wax dëgg waaw Dame Mbodj daal dafa pare. waaw daam nag du yëri kayit di def dara moom la du yër di wax daal day yëg di wax. jërëjëf réew mi nag ñi yër di wax a ko yàq. waaw en tout cas ñu ngi lay jaajëfal Dame. jërëjëf di la déggee bu baax. waaw sant bu wér tey moom waa def gis am nañ gan bu rëy. jërëjëf kan ngay ñëw nag may ñu ko émission. waaw heure bu ngeen ko bëggee waaw incha allah heure bu ngeen ko bëggee rek incha allah ñu teewlu waaw ndaxte wax dëgg yàlla maa ngi leen di seetaan gis naa ne li ngeen di wax am na solo te amal na njëriñ réew loolu nag wax dëgg yàlla buñ ma ci woowee njëriñ kese la mbégte laa ci am donc bis bu ngeen ko programmé bu ngeen ma ko waxee rek incha allah dinañ ko teew. incha allah jërëjëf Cheikh Bara. waaw jërëjëf